Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. non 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 du ma am ak problème sama rak du ma am ak problème koo xam ne dafa bokk ci sama njaboot du ma am ak problème koo xam ne maag moom ñoo bokk génn kilifa muy président Waly Ballago Seck loolu dama ko def mukk Pawlish rak la doom la xarit la lii du dara showbiz moo ni demee. est-ce que nekkul Omaro dafa ñëw place bi nga xam ne moom la Pawlish Mbaye occupé woon mu daal di ko écarté pousse ko ne la ba mu gis. non du loolu man jëluma place kenn te it soxlu ma jël place kenn ci li président bëgg laa nekk mu may sant may def mu may tere may bàyyi man président moo ma ñor li mu bëgg laa bëgg li mu bëggul bëgguma ko liggéeyam bii du laal suuf nu mu jugee ca kaw mu am ndam raw ñëpp man ñëpp féete kaw ñëpp loolay sama objectif te looloo ma ñor te ci loolu laa ne Pawlish Mbaye c'est mon fils sama doom la lu mu wax ci man da koo war a wax maag ko may ci xol bu sedd guy. bu jugee ci loolu dañuy ñëwaat ci beneen coow boo xam ne mu ngi ci biir Ramadan gis nañu diggante Adamo ak Baye Zale coow li daal di mujjee jur yeneen i coow nan ngeen dundee coow loolu aussi. seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel Adamo ak Baye Zale ay mag ak rakk lañu ay xarit lañu saa bu président Waly nekkee France bu ko Adamo tegee ba Baye Zale jàpp ci loxoom di yóbbu ko ba ci hôtel président ci biir néegam na ko sa rakk sa doom a ngi nii Adamo Waly kott ko akolaat ko saafante ak moom bégee ko bu amee ci wërsëgam lu mu koy teralee mu terale ko Adamo ba man bi may jóge Angleterre di dem fi nga xam ne mooy Paris di leen fa fekk Adamo ak Baye Zale seen ñaari néeg yi ñoo dend ci même hôtel boobu laa dal 8 jours doog leen fa bàyyi ñibbi si Sénégal seytaane nag xajul sax ci ay paa waxtuma la ak ci ay gone ay mag yu am 90 ans bu leen seytaane bëggee jaxase da leen jaxase waxtuma ak ay xale seytaane dox ci seen diggante wax yi ñaaw sosu si ñu jokkalante ko joxante ko te mënoon naa ñàkk waaye ak lu mën a xew rek jaar na jàll na Adamo génn na tuub na baalu na ak Baye Zale magam Baye Zale jéggal na ko après la vie continue waaw la vie continue la vie continue. wax ki mu waxal ki nga xam ne moom moo di Amady Badiane. tamit loolu fan ngeen ko teg. kan moo ko waxal. Adamo. man loolu dégguma ko loolu moom dégguma ko aw ma ci ay toom aw ma ci leeral parce que dégguma ko. mais Omaro sa ñëw biir Faramareen mu mel ni dafa am immigrant def nañ ba sax ñenn ñi naan Omaro dafa yóbbu ci buxaaba ki nga xam ne mooy Waly Seck liggéey ko ba mu réer. lan ngay tontu ñuy wax loolu. ndeysaan waaye mais ku talul sa bopp nooy liggéeyee jàmbur Omaro saggatuwul Omaro takkul Omaro naanul Omaro rab la doomi tuur la day tëdd nelaw yàlla wan ko li mu war a def mu xëy sàkk sarax pare na ci barke alquranu karim ak sama bakkenu doom kon nan laay demee di liggéey nit man taluma def gàllaat ci sama yaram nan laa koy defee ci nit. mais dafa mel ni loolu moom bi taxaw ak Omaro bu njëkk ba dafa mel ni bokkul. dañ koy changé parce que Omaro bu njëkk ba gisoon nañ ko. mu demoon ci benn xew naan ñi nga xam ne moo di communicateur tradition yu ndaw yëpp maa ci gën a mën a takk téere maa ci gën a mën a takk gàllaat maa ci gën a ñeme. yow damay defee rek boo taxawee ne Omaro du takk du sang. yow sérieusement sur la vie de ma mère bari na xam nga lu garaaw sama yaay daf ma woo ba ma ñëw na ma Omar ma ne ko naam mu ne ma wàññil communication bi ci presse bi ma ne ko yaay lu tax mu ne ma parce que yow caaxaan ko la yow da ngay foo di divertir gars yi jël ko def ko dëgg te ñi koy def dëgg ñëw na dugg di xeex ak yow kon bàyyi foo yi yàlla seere na ni bi ma wax loolu damay napp rek ak di foo ak sama bakkenu doom mais du réalité du dëgg ci man te terewul am nañu ko gëm jug takk seen digg laxasaa yu jàpp ne ñoom lay déclaré guerre wala ñoom lay lancé ay pic ba pare pour xeex ak man te ci ay caaxaan ak i kaf rek laay nekk ba tax gars yi di am na ñuy doxi man daal ci caaxaan laa ne man xala laa boo xam ne wax dëgg yàlla lekk ba suur laa tal naan ba maan di liggéey yi xool nu président amee ndam takk ci jeeg ji doxaan ci xale yi fexe dawal ci Mercedes yi comme ni ma koy defee mos dara yóbbu ci banque ba la ko des ñu tëral ci way juri def ci poos yi lu bari nag ci samay caaxaan mooy waral ñu bari di ma déclaré guerre di ma def noonu di pare pour xeexa man te xamuñu ne damay foo man xale laa il faut gars yi comprendre ne Omar dafa am jëmm rek précoce am taxawaay yàlla dara jaal ko kilifal ko mais man booy laa man xale bu tuuti laa judduuma man ñi fekke woon sama ngénte su ma am na mi ñoo xam ngeen ko bu dee TV ak sama bakkenu doom bi ñu may ngénte moo luwe saisi billaahi wallaahi wa taalaahi am di million bi ñu may ngénte moom la sama papa jox 15 000 francs à l'époque moo jël siège yi def ko ci seret dem luwee ko kon man judduuma gars yi nañu bàyyi may foo ñu def dëgg mais nan nga tuddee coow li nga xam ne démb Youssou Dieng wax na ko kàddu yu bari la Youssou Dieng daal di wax bi ñu ko dékkee suñuy micro foofa ca Sorano mu def ay révélation yu bari ci biir li nga xam ne moo di Ramadan révélation yan dëgg ma ko def Youssou Dieng waaw bokkoo ci bureau Faramareen. waaw Omaro buy génn di wax peut-être moom dafa am lu ko fa sas mais bokkul bu ñuy dund sax du ko fekkee comme c'est que kon Omaro yow bokkoo ci Faramareen. waaw man bokkuma ci bureau Faramareen
bokkuma Ramdan bokkuma staff bokkuma groupe man ci fan si club bi laa bokk man fan si club Wally Family laa bokk bi Mamito géré Mamito xam nga Mamito fan si club bi mu géré man fa laa bokk man fan si Wally laa bu bëgg Wally ba aw ma ci moom sago di ko topp di ko jàppale ci liggéeyam bii ngir bëgg mu am ndam ngir bëgg mu am jàmm bokkuma staff bokkuma groupe bokkuma orchestre je suis un simple fan boo xam ne amul lu muy décider amul lu muy dogal amul lu muy nommer président Wally la bëgg mooy soppeem jiital na ko xool li mu bëgg mu di ko def xool li koy may ndam mu di ko def Omaro c'est un fan de Wally bokkuma bureau bokkuma direction bokkuma staff fan laa Wally laay wër Wally laay topp li bëgg laa bëgg lu ma ko moo ma ko def man président Wally ba tey ci wàllum fan la ko teg vidéo baa ngi ni sama téléphone daf fay léegi bu tàkkoon ma tegal la ko boo duggee sama site léegi di nga ko gis moom moo ma def porte parole maa fi fan laa waaye Wally bu tëddee ba 5h30 du matin bu ma ko yee ne ko dugal def mu dul def te du xalaat ak sama bakkanu doom dama ne man fan si Wally laa bokkuma bureau bokkuma staff fan laa ci Mamiko laa bokk Wally Family mais dama ne bu Wally nelawee ba 5h30 man Omaro bu ma ñëwee ne ko këpp président mënu ma naa mën ko jugal def mu jug def du teg baat dama ne président bu jëlee engagement ne du def su ma ñëwee ne ko président defal mu def du teg baat dama ne fan laa te am na fi ay contrat yoo xam ne mbalax nañu ko ñu fay cachet yi ba nit ñi ñibbi maa ko négocier maa ko signé mais fan bi tamit fan laa man ba tey ci fan waaw te fan laa mais fan mujj naa rax léegi nag nañu bàyyi as gone bu ko yàlla dimbalee teral ko am lu mu def ci moom parce que wala dafa am wax ju am solo ju mu wax dafa ne secret buur ba doolo du ko xam te gis nga président Wally daf maa ubbil xolam ubbil ma dënnam dugal ma ci nëbbu ma biiram nëbbu ma bitéem yeggeeg man baal ma yeggeeg man foo xam ne ci dénkaane ak ci lu ma wan ak ci lu ma dee olof dafa am ba doom solo bi wax maa fii dafa ne secret buur ba doolo du ko xam lii ma lay révélé nii léegi mu def 1 an te maa ngi koy doog a wax tey parce que da nga yee ci man luy nelaw nañu may ci loolu xale bu toogee ci rukkam nekk ci liggéeyam jàpp ñàmburam nanu ko bàyyi bu nu ko cukk parce que man xale laa boo xam ne boo ma laalu du ma la laal mais boo ma cukkee dama lay xosi parce que bandi laa mais dama ne président Wally fan sam laa man bokkuma bureau bokkuma staff bokkuma groupe bokkuma orchestre mais dama ne bu jàppee moom ba nga def su ma ñëwee ne ko génn ci da ciy génn bu tëddee dina la su ma ko yeewee na ko defal day jug def dama ne mbalax nañu fi ay contrat yoo xam ne mbalax nañu ko ba mu jeex ñu fay cachet yi nit ñi te maa ko négocier am na ki dat boo xam ne fekk fi Wally fekk fi Jago Euro maa ko signé lii mooy as tuut bi ma mën a wax su ma waxee benn denc naa téeméer buñ ko yee nag man ma bàyyi ci sama ma jàpp sama ñàmb bi ñuy wax biir Faramareen ne mu ngi bëgg a am dafa mel ni Faramareen dafa bëgg a tas parce que ñii dañuy ñooti yóbbu côté bële ñii ñooti indi fii ñii génn critiquer ñu leen ñii génn magnifier ñi mu mel ni Faramareen du jamono su ma doon wax man li ma Wally wax wala ma doon manifesté wu di wane li may dund ak Wally ak li ñuy jëflante dana xëy suba ñëw ci këram dootu gis nii ak sama bakkenu doom sama taw bu góor bi moo xam yàlla moo ko tegati bët dama ne li muy dund ak man muy sunu vie privée ak lim may wax ak lim may confier ak lim may dénk ak lim ma defal ak li may rëkkati ci ay xéwalu boppam di ma ko dénk su ma ko doon wane wala ma koy wax wala may wanewu dana xëy suba bëgg nit këram ku ko seet si du ko gis ndax crise de jalousie dana rey nit ba doot fa teg tànkam waaye dama ne dama boole lépp dëgg ci sama tànk tey doxal sama liggéey na pat kon lii nelaw buñ ko yee simple fan la waaye président lu ma ko ne defal dina ko def lu ma ko ne bàyyi dina ko bàyyi parce que xam na ne lu ma ko digal njariña ma macha allah mais Omaro yaa ngi wax léegi ne Pawlish sa fils la coowal fils nag moo indi réew mi indi problème ndax yàggul dara ci ay bés wax nga fi woon sax benn vidéo boo xam ne yaa ko waxoon si Diop ne sama doom nga ngeen liggéey ci liggéey bu am solo Wally wax njàpp na ko sama doom nga yaag sa patron polémique am ci nan nga gisee mbir moomu si tamit génn frustration am ci waaw frustration foo mu am parce que Wally du bàyyi Sidi Wally maamu Sidi la waaw du bàyyam Wally du bàyyi Sidi man maay bàyyi Sidi Sidi man la dénk boppam dénk ma carrière am ñeenti at di ma wax papa te fekkee nga ko kii fekkee na ko kii fekkee na ko kii fekkee na ko du ngeen dama ne ay nit ngeen ay gor ngeen du ngeen ay naafiq dégg ngeen ba taay Sidi naan ma père
vidéo yaa ngi sama téléphone yor naa ci 54 vidéo yu ma naan bàyyi man waalee sama bàyyi kon Sidi Waly maamam la Sidi maay baayam Waly di maamam man Waly mooy sama bàyyi man Omaro waalee sama bàyyi may bàyyi Sidi Waly maamu Sidi la Sidi nag lay lancé appel Waly ma jox ndigal na ma naa génn ci moom naa ko bàyyi mu doxal aw yoonam te ma yéene ko jàmm te di ko ñaanal Waly ma tëj ci néegam na ma bu ma la déggati nga gaaruwaale Sidi bu ma la déggati nga yóbbante Sidi ay wax bu ma la déggati nga déclaré ko guerre bu ma la déggati ngay jëm dara jëm ci moom bàyyil jàmbur xale la bu nekk ci yoonam bàyyi ko mu liggéey boo seetloo depuis juróom-benn weer jàpp juróom-ñaar wàccee naa samay arme fu ngeen ma laajee wax ci moom lu baax kon nag na yam place am ndax arme yi mayew ma ko aalew ma ko dama ko wàccee rek ay waxam na ci génnee président Waly moom xam na ma doful ay jënd ma di ko Sidi Diop xam na kan mooy Omaro doful ay jënd ma di ko dama ne ay waxam na ci génnee président Waly bu ko ci génneewul arme yi dana jug te bu boobaa dinaa ko massacrer. asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu jërë ngeen jëf. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.